dem ba bun naa del xeeñtu sunna dul sunna bon naa lu bon bul ca jëm waaw sëtub dem ba bun naa del xeeñtu sunna lu dul sunna bon naa lu bon bul ca jëm ni yàlla na buur yàlla dolli gërëm waaw ci Abdul Aziz dolli waati mayam yënga doonay Mawdo jaangi di la biir nit ñi ci diine akugu aful ci xeewalam gaañi na ngeen déggulu tey ji ma wax ay melo yende bu kenn weddi ndax maa ko yar maa ko xam nga Sëriñ Abdu day waar tey yeete tey Abdu di far ay ayibu loolu moo di mbiram gor si su dee waare day bégile tey jàquloo yende ku saagan te doo gis mu xeebit kemam gor si su dee way yonent bi subaatam jibe yow de dangay wax ni moo dàq sax ay xalam waaw tabaarakta yaa ahsanal xaaliqiin yende ni leen baarakallahu baari nasam gor si su kon sëriñ si dañoo doon wurus man de damay wax ni Abdullah fi gis muy ngalam xam nga sëriñ Abdullah gis du xiiro du giiro du songo tongo te doo gis meram xam nga du fab tànki mbokkam du gar si surakam Abdu da koy def ni boppam du gotti bu cëram gor si du leewoo du feewoo bi cooka ballo naa yoo du jelloo du gaarali ñoñam gor gi nitam ñi ko tëng mu dadul taxamu bang moom de dafay jaamu sangam di màggali waxam kii kati iñaanul fa ñaagul du kuy am dinay kii du kuy suxul ñendat ngir ak bakkanam xam nga du kuy beddi ñendat du kuy jeexi min xam nga du kuy mer ba fengatu du loxo ngir meram suma fi commando ni moom baaga saamoo ni amul fii ku jaamoo ni moom kay xanaa mësula am ngeen Sëriñ Abdu naa yaa di bawkat bu mag yow de xanaa doo nelaw saa su nit ne xaram gor si du dem ba bun naa del xeeñtu sunna dul sunna bon na te lu bon bul ca jëm gor si bu kenn tax nga juutal sa ñam ba téegal ni sujuutoo du jéppi te du am reeni tam ay waji Sëriñ Abdu rabbal la gag jaar ju rëy la gag jaar ku leen boole yaa am xorom diine ji sa tol baay del bay tawatuy golo yow de tabul doku dugub kon nga saagi bu sagam gor si fabul tànki Makka bul manki jaar yow de nangay fonki rakka sa gëm bëgg nga ndam Abdu saxal ci woyofuloo bul dem di rëy yow de tabul woote maqaama kon doo ko am xam nga ko aw yoonu Tijaan du woote ka maqaama du woote ku wilaaya su doone ku xam nga du fopp boppam it wéer ci kaw bépp nawle du leen tekk ci suufit ni buur ak dagam mi ngeen di su fekkoon danga woote tey ak wilaaya kon it yoon wi gantal nga dal ni ëlëm looy ta sax yoon wi xam ngeen ni ñéppay wali xam nga fa shukural li mawlaaya muuli ni am mi ngeen di Sëriñ Abdu tey asi njëjeegi ma jox la ko dama xam ni yow doon nga mat jëkk ma jox la ko Sëriñ Abdu tey asi njëjeegi ma jox la ko dama xam ni yow rek mat jëkk ma jox la ko Sëriñ Abdu tey asi njëjeegi ma jox la ko dama xam ni yow rek mat jëkk ma jox la ko Sëriñ Abdu tey asi njëjeegi ma jox la ko dama xam ni yow rek mat jëkk yow qad nikaxtuka al-bikra ya sayyidi wala xarwana am nga ay war yaay
wuril seet bi seet ko dama bañ njateet tete yoo ba gis aw meloom ki jëfam gor si gisal reeju neex ji xol sab xorom gi kañi toobu delloo dugi xar kanam ngeen si wekkee ni baayay dogal can ci doom ci yow laa joyal loolu xam nga bu cëram ngeen si seet bi du dox kii du wax kii du fay kii du garbaasu jëm du yabu jëkkër bilaay si nun yaanu mandi sabax gee filandi sa xam ngeenu gindi ba dootunu gëlam ngeen sëriñ Abdu tey asi njëgi ngi ma jox lok dama xawul yow rek mat jëkkër jey waji si nun yaanu mandi sabax gee filandi sa xam ngeenu gindi ba dootunu ami ngeen sëriñ sabu gorongi day waaja delloo bu ñeeño ya Yaqubu dara ñamu dal dañuy xëy si sargal ko boole ki di laaj gurak waari garba nga xam ay mbiram ami ngeen sëriñ Abdu yaa jënd jaarama boole ko bi jawra ji daal te yaa am njëgam ami ngeen sëriñ Abdu man yaa ma may mon tarak ak yeneen yëf yu rëy yooyu amuñu ko payam waji walakinnani hamidun shakirun su asu gor maye jaamitam nay gërëm ami ngeen si fekkee ni yaa boole maa xekki yewen moo Abdu manit kay damay boole cant ak ngërëm yow mi la suway wi la defee mbekk ci yow kay xanaa damay way wenen way wu xel dul xalam ami ngeen ne ñun ñoo di waane géwél yee di cuune su jàngul arut ak bayaan ak xikam ami ngeen sëriñ Abdu bi illati fi fuaadi la koy taxu mu wér yaa ko am yaa ko ami ngeen si fekkee jarak am na benn ko tabi sëriñ haadine maa la xam maa la way ay waji su ab taalibey gëm sëriñ benn yoon kon it haadine maa la gëm maa la gëm ami ngeen su dolle ngëmam jaaba muy ñaari yoon kon it maa la gëm maa la gëm maa la gëm xalifa bi ñu ndey ñoo la gëm noo la gëm noo la gëm Abdul Aziz maa la gëm maa la gëm maa la gëm xalifa bi ñu ndey ñoo la gëm noo la gëm noo la gëm Abdul Aziz maa la gëm maa la gëm maa la gëm ami ngeen su dolle ma dolli mu dollooti dolli ma dolli ko ba dolli ko lu raw am xelam yaay su waykat mene way ba xëy dal ci aadi ma boccee ci way jaasi xotti bu xolam ami ngeen su fekkee géwél xam ne géeram ba way ko sëriñ haadine maa la xam maa la way waaw waaw su fekkee ni géeram ga daanaati may ko lu géeram amul yaa ko am yaa ko xam ngi bile lu waykat yi way dañuy tay bay te sag jag la day way di way doomu yaay jëm sa kanam feeto way nanu ba tay gis nanu ni way way wi dabul xaaji may yee doomu danoo yaay sa far feeto way nanu ba tay gis nanu ni way way wi dabul xaaji may yee danoo far wedal yaa rabbi sallim ala al mustafa ak njëgam ay waxam tek ci roy ay yaa kaamilal anwaar